asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñoo tàmbali suñu waxtaan ñu delloo njukkal suñu jarbaat suñu xarit Moustapha Diop Walfadjri. baaxooma di joxar bi baaraam di waxal nit ci benn façon ndax day mel na da ngay def complaisance mooy da ngay raayal kii wala ngay raayal kee, waaye yaakaar naa ne li may wax ci moom bari na ku ko dégg koo xam ni danga xam ni lu yenu maanaa la. li gën a tax nag mooy dama ko dégg barki démb mu def analyse bu am solo ci jigéen jóg ànd na ci délégation bu nekkoon ci màggal gi, bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jaboote woon gouvernement bi nga xam ni moo fi nekkoon at yu yàgg. nga xam ni am na nit ñoo xam ni seen image rek dafa am lu muy signifier, dafa am lu muy tekki lu bare mu def ci analyse boo xam ni bii wane na ne kii moom nekku fi pour parparloo wala muy waxal kenn lu ko neex, te loolu lay sopp ci nit man. yàlla konte nag wala nga ne yàlla na fekk nag ñi nga xam ni ñoom la koy wax wala bokk ñi nga xam ne ñoom la message bi jëm ci ñoom da koy analyser sénégalais yi di dégg, waaye am nañu moom wax ja. yàlla na fekk ñoom wax ja dugg ci seen nopp yi, dugg ci seen xel yi, ñu bañ di déglu ñi nga xam ne ñoo leen di wax naan lu ngeen def baax na, lu ngeen bëgg a def baax na, lu ngeen xalaat baax na. man loolu laa gëm ci ànd. suñu defee lu baax nga teg ci sa baaraam wax ko, bu ñu wàccee ci yoon nga ne leen wàcc ngeen yoon, ndax bokk ci ak bañ mu yàqu ak yéene leen jàmm. kon yaakaar naa ne loolu doy na ci wax jooju. mu am keneen koo xam ni kii moom njaaxum la waxati, ndax waxoon na ko ci ay yeneen anam. c'est la première fois it ma koy tudd, ndax man yàlla suñu borom doy na ma seede, joxuma ko crédit ndax dama koy déglu, waaye damay xam ne kii moom am na lu xaw a des ci moom. bugguma cee duggagum, danañ ci ñëw xëy na bés. mu tudd Bougar Diouf, mbokk la xam naa ci sama soxna Njuufeen si. mu wax kàddu yu garaaw a garaaw dégg naa ñu ne woo nañ ko, loolu lañ doon xaar. ndax su waxee ni Ousmane Sonko moom la joxoñ baaraam, na wax ci rebelle mooy waa MFDC yi nga xam ni ñoo ngay commandé ay jumtuwaay, ay gànnaay ca Paris ak ca Turquie, ba tuddaale ci affectation générale Kandé, wax ne loola nekkul loo xam ne lii rek nguur a ko décidé ci jàpp ne agent la de l'État ñu war ko mën a affecté fu ne, mu am lu mu ca junju. kon Bougar moomu yaakaar naa ne nag jot nañu woo ko, moom ak ñi mel na moom nga xam ni bala ñoo am lu leen neex rek di wax lu rëy ci réew mi. loolu moo ñuy indi nag ci suñu waxtaan wi gën a yaatu, mooy li xew ci jamono. mooy soo amul maanaa rek sa ñàkk maanaa googee yow ak noo mën a def rek fexeel ba indi am riir ci réew mi te di génn gaam di tarxiis. loolu daal soo koy def léegi nga doon dara ci réew mi. moo tax bu ngeen ko seetloo ñu bare fi mu ne nii ñi ngi ci média yi, xeeti média yëpp. bi ci gën a doyati war nag mooy réseaux sociaux yi.
télévision yi ba tey am na foofu deesul may nit ci télévision xëy na mu fay àgg te censuré wuñu ko waaye réseaux sociaux yi ñoo gën a naqaree contrôler moo tax daanaka léegi ku nekk rek am nga ci sa waxukaay am nga ko ci WhatsApp am ko ci TikTok te comme contrôle bi ak censure bi des na foofa lu ne ngay dégg parce que nit ñi ñoo gëm ne léegi da ngay feeñ ngay wax ci kaw da ngay bari looy génn loolu la def looloo dugg ci xelu nit ñi xam nañ ne ñoom bruit rek ngay mën a def nit ñi boole la ci même booy wax nag ay conneries Sénégal yàgg na ci ñuy créer ay mbir nag ak a fee yàgg ñuy gis lu dul dara du tus ci wàllu diine ci wàllu politique ci wàllu social ci wàllu intellectuel da ngay gis ñu jàpp mbir di ko yokk di ko yokk di ko yokk ba mu doon dara fii Sénégal ngay dégg ñuy wax intellectuel gis ku ñu joxoñ ak ay borom xam-xam nanga te dara 0,5 sax àggugu fa li ci des kay mooy danga koy wutal ay léeb nag koy wutal ay léeb di ko ràbb wutal ko ay propagandiste waaw ñuy takki rajo di woote lu ne ñu dugg ca nag li fi xew ci diggante juróom benn fukki at ba jëm téeméeri at loolu képp la du leneen ku nekk yaa nga ci sa yëfi bopp di ko naatal kullu xisbin bima ladayhim farihun mit rek la ñuy def di ko entretenir lu ci gën a extravagant lu ci gën a ñàng lu ci gën a yéeme lu ci gën a génn gaam loola moo gën a ëpp maanaa image bu nekk nag lañ lay won nag ku dàq lépp yow la ñuy gën a déglu ku gën a mën a wax njaaxum yow la ñuy gën a gëm bala ñu laa gëm sax ngay waat nag waat yu rëy barke alquran tàpp ci kaamil bi billaay wallaay tallaay lii la nit ñi nekkee ci réew mi parce que xam nañ ne looloo fiy joxe maana lépp lu àndu tëkkum riir nit ñi soxlawuñu ko neel tëgg neel fecc neel tàccu dajaleel nit ñi ñuy lekk di mar seeni loxo naan comaytoo tàppante dugg ci lu ne loolu daal boo ko defee léegi moom foo bëgg sa mbooloo àgg fa dana fa àgg ñu lay won nag ngëmtu nag di la won ngëmtu nag di la won ne loola ñor na leen dara ñoru leen ca dañoo am programme rek ci foofu nag indil nga leen programme moom lañ doon wër te lu ngeen fi seen mu àgg ci benn dayo bi am na ñu koy profité loolu nag ñu bari maîtriser wu ñu loolu gisu leen fi menn mbooloo moo xam ni kenn koy jiite di noos ñi ci des topp ci ginnaawam déedéet xanaa ñi xamul dana am ku nekk ca bopp ba moom xëy na moom mooy jëmmal ba mbir ma am ñoo xam ne ñii ñoom lay def ñoo def ay rabatteur ñooy maquiller mbir mi ñoo koy wone di ci def ay façon ay feem ak i ngëmtu dégg nga di yuuxu fee manifester fii dégg nga bu ko defee ñooñu ñooy tax ñeneen ñun nooy bopp ñi ñoom mën leen a topp si ñooñu nga xam ne nag ñoom la mbir mi nekk ci seen loxo gëmuñu sax la leen ka leen jiite gëmuñu ko de xam nañu ne tanewu leen waaye ñoom it comme mbir mi dañ ciy gis seen bopp ñu leen ciy joxe oto takkal ci leen ay jabar jox leen ay tukki yeneen xeeti njëriñ ay wa ca la ñuy nekk ñoom it di mel na lu ñu gëm fekk dara àddina dong moo leen ca bàyyi te réew a ngi nii moo xam ne mii loo gën a rëyal la ngay wax keroog lañ la gën a gëm bañ nañ ko ba sëriñu tariyaax yi ñoo fii ay millionnaire parce que dañ lay wax loo xam ne lii da ngay taf sa loxo sa gémmiñ waaw di fen rek di teg weer wi dana am ku dee weer wee nangam yàlla na fekk seen baay yi di dee wala seen ndey yi rek ndax xam naa ni kon da ngeen may nit ñi jàmm lu ne ngay dégg ci réew mi mu am ñaari façon kon benn bi moom day defar muy benn bi day yàq nu ma koy waxee ci sax muy intox moom la tubaab di wax intox ci wàllu communication mu ne l'intox désigne une campagne de désinformation organisée pour manipuler l'opinion publique en diffusant des informations fausses
ou trompeuse, parfois appelée infox ou fake news. Il peut être aussi un synonyme de matraquage psychologique ou d'action visant à conditionner l'opinion publique. mu ne intox li ci ki koy def di jublu mooy aw fen lay doon du doon dara nag lu cay wér nag du am waaye dana fexe ba wodd ko wutal kook njalbeen daal di koy wax koo xam ni kii ku làmmiñ wërëy la kooka daal di ca am lu mu ca yokk daal di koy jottali keneen moom mi ko jëkk a wax nam ko waxee soo dawaatee fukki nit ak juróom dana yokk lu bare wala mu wàññiku lu bare waaye day tàmbalee di wesaaroo ba àgg dayoo boo xam ne bii bala ñuy dem ba xam ne ndeke du dëgg fekk def na jot naa def ay dégâts loolu moom mooy côté yàq bi. côté bi nga xam ne nag mooy nos buum ci bakkanu nit ñi boobu la ñuy wax propagande. La propagande est un ensemble de techniques de persuasion mises en œuvre pour propager une opinion ou une idéologie. Ces techniques sont exercées sur une population afin de l'influencer, voire de l'endoctriner. Elles se caractérisent par une manipulation mentale qui mélange sciemment l'information et l'opinion afin d'éliminer le pluralisme des points de vue et d'empêcher l'exercice de l'esprit critique. boobu it gis ngeen ko ci réew mi mooy li ñuy wax propagande wolof di ko wax propagande daf may propagande mu ne propagande nag ab lim la ci ay pexe nga xam ne danga ciy jéem a yey nit dugal dara ci boppam wala nga jublu ci rek tasaare benn wax wala benn xalaat wala benn gis-gis nga tàmbali nag di ko jaarale ci ay rajo wala ci ay wax ci pénc wala ci ay feem wala ci ay façon dégg nga ba nit ñi daal di jël loola di ko jëfandikoo. loola nag influence boobu nga xam ni moom ngay def nee na mën nañ ko tuddee endoctriner mooy jël mbir dugal ko ci xolum nit nga xam ne daanaka am na beneen sens bu ñuy wax lavage de cerveau maanaam jàpp sam xel raxas ko ba mu set la nga gëmoon ci sa démb wala nga gëm ko ci sa bërki démb loola dañ koy dindi raxas jël loolu nga xam ni moom la ñu bëgg a dugal ci sam xel dugal ko ci. mu ne bu sottee pluralisme de point de vue dootul am maanaam xalaat yu wuute kii xalaate nii kii xalaate déedéet ku wuuteeg yéen xalaat sax seenub noonu lay doon ku xalaat lu bokkut ak li ngeen xalaat sax seenub noonu lay doon ku am esprit critique maanaam lii ngay wax mu ju koy jéem a gëstu wala nga wax mu jéem a jëfandikoo xelam ci li nga wax kooku da nga koy jàppee comme sab noonu mooy kuy yàq mooy kuy contre mooy kuy diingat acca pexe moo xam nag moom pour supprimer ko moom da nga koy def parce que da ngay yàq jàpp ne moom day yàq fi nga jëm te looloo nekk ci réew mi 100% bopp koñ boo taxaw mbir ma nga xam ni moom la nit ñi di kër-këri di ca sonn mel na xaj bu gisub yàq dara nekku ca dañ koo propagandal mu dajeeg ñu amum xel réyu làmmiñ te ànd ak seytaane lëkkoo rek ba mbir mi taxaw mujj nekk dëgg goo xam ni gii boo koy tudd rek ay di buuru sarax waaye fii daanaka lëndëm képp ci la nit ñi dekk di xuus lëndëm rek ña dëng booy seet ña ñu mën a tudde ña dëng boo moytul ña leen di jubbanti sax ñoo leen gën a dëngati réew mi yàqu na malheureusement asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.